Jisbou Sixaar la chaîne d'actualité. aboneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. vidéo yi nu mu gaawee lañ koy indee ci tàng-tàng bi abonné leen te activé cloche de notification bi. تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه سوي تسليم. ginnaaw sant yàlla julli ci yonent bi ñu fàttali tuuti rek ci asakaay muurum koor, wax ci àtteem, kañ lañ koy génne ak ci luñ koy génne. bu ñu waxee àtteem mooy farata la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko farataal ci jullit ñi ci atum ñaareel ma ci gàddaay gi. mu wax ni da ko farataal ngir laabal ki doon woor ci rëcc yi nga xam ni dana ko dal ci koor gi. wax nañ ni farada rasulul hadis bi daa ko ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sakaatal fitri tu'tatan li saa'imi min al-laghwi wa rafasi wa tuhmatan lil masakini. kon ba noppi leel miskin mu wax ni xikma bi mooy fexe ba benn jirim wala benn miskin bokk du laaj ci bésu xiit bi, ndax bésu xiit bésu mbégte la. kon loolu mooy waral gi. xikma bi mooy benn miskin bañ a laaj. ñu wax ni ki ko génnewut kooram dañ koy aj. kon lay tax ñu àjji ko mooy mu génne asakaay muurum koor. kañ lay war mooy boo xamee ni jant bi sona ci bis bi mujj ci koor gi, mooy bu dee koor fanweeri fan la, kon bis bi mujj mooy bisu fanweer bi. su boobaa bu jant bi soxee foofa lay ware. am na foo xam ne nag waxtu dagan la, mooy mën nga ko génne benn fan ba ñaari fan li njëkk kore gi. am na foo xam ne itam day nekk loo xam ne sunna la, mooy bu jant bi soxee ba ci fajar gi, maanaam waxtu fajar gi ba baa ñuy julli ji. am na loo xam ne nag moom day daal di xaraam ci ku ko man, mooy yeexe ko génne ba julli ji ba ñëw. su boobaa da nga am sarax waaye doo am asakaay muurum koor. kon loolu mooy waxtu yi nga xam ni ci lañ koy génne. ci luñ koy génne li gën a siiw wala sax li wér mooy ca la gën a not ca dundu waa dëkk ba. kon la gën a not ci dundu waa dëkk ba. bu dee ci réew mii dañuy wax ni ceeb lañuy dundee ak pepp. su boobaa itam kon ci ñaar yëpp mënees na ko caa génne, waaye dañuy xool lu gën a not ci ñoom ñaar. ñooy ceeb moo gën a not, moo gën a seer prix te moo ëpp lu ñuy jëfandikoo itam. kon bu boobaa ñu ni koo xam ni mën nga koo génnee ci ceeb boo ko génnee ci pepp du baax, waaye koo xam ni moom yow pepp nga man, boobaa boo ko génnee ci pepp rek daal di nay wér. mu des nag ndax mënees na koo génne ci xaalis. bu dee waa Malik ak lenn ci waa Saafi yu ak ñi nga xam ne ñooy waa Anabila yi muy Ahmad ibn Hanbal, ñoom dañoo jàpp ni mënee su koo génnee ci wurus wala ci mënee su koo génne ci xaalis bi ñuy jëfandikoo. teewul nag am na ñeneen ku mel ni Omar ibn Abdul Aziz, Sufyaan as-Suuri ak yeneen ci gaa yi, ñoom nee nañ dagan na ñu génne ko ci. ba ci ngirum Malik ci ñi mujj ñi wax nañ ni am na ci ñoom ñoo xam ne daganal nañ ñu génne ko ci xaalis. lu ko waral mooy dañ ni bis bi bëgguñu kenn di tumuranke baa muy laaj, waaye koo joxub ceeb faaw ci suba gi da koy jaay te gis ku ko jaay dana jafe. moo tax ñoom ñu jàpp ni la gën mooy nga jox ko sax xaalis moo gën, bu ko defee moom mu mën a waaj. ndax bisu kor yi kenn du dundee ceeb, kay bisu kor yi du dundee ceeb. moo tax nga jox ko xaalis ci lay gën a mën a waaje
ci mooy gën a neex itam ci ki nga koy jox foofu la ñenn ñu sukkandiku ni ba tey mën nañ koo joxe kon manis naa jàpp wax boobu ni manis na koo génne ci xaalis mu des nan lay toll yonent bi dafa waxoon ni saa mooy ñeenti mudd mooy liibar ñeenti liibar nag mooy 2 kilo am na ñu ni teg na tuuti am na ñu wax gannaaw liibar genn wàllu liibar am na ñu ni 2 kilo genn wàllu liibar am na ñu ni 2 kilo ak liibar lu ci ne baax na waaye ku génne 2 kilo képp baax na ku génne 2 kilo ginnaaw liibar baax na ku génne 2 kilo liibar ba tey baax na kon ci lii noonu lay toll mu génne ko ci ceeb bu dee koo xam ni pepp la man mu génne ko ci pepp am na ñu ni mën na koo génne ci xaalis mu des nag bu fekkente ni génneewu ko ba julli ji ba ñëw su boobaa du tax mu wàcc ko waaye bu ko defee duñ ko tuddee muurum koor waaye sarax lañ koy tuddee ndax yonent bi man adaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula waaye nag wa man adaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqaati su ko génnee gannaaw julli gi dañuy jàpp ni sarax la rek ci sarax yi lii daal daanaka moo gën a tënku ci muurum koor nga xam ne buñ ci sukkandikoo rek daanaka mën nañ koo génne kan la war mooy ab jullit la war kon yonente bi mu wax daa ko ràññale jullit moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam mag la moo xam ndaw la moo xam gor la moo xamul jàmm lu mu ci mën a doon na nekk jullit rek daal dina koy war waaye nag ki nga xam ne mooy borom kër gi moo koy génneel ñi nga xam ni moom lay dundal ci kër gi muy ñaari waajuram bu dee dañoo ñàkk soxna su waajuram bu dee daa ñàkk ay doomam ba baa ñuy kàllafe baa sax buñ kàllafe fekk ñu lompoñ ba mënuñu liggéey boobaa moo leen di génneel doom yu jigéen ya ba baa ñu leen di jébbal seeni borom kër ñii kon ñoom lay génneel ataa mbindaan ma sax da koy génneel bu mbindaan ma amoon soxna itam noonu mooy bajj bi koy liggéeyal maanaam ndegam daa ne ca kër ga mu di ko dundal kon mboolem koo xam ne ab dundam moom la war rek ñii la koy génneel kon lii rek manis na cee taxaw insha allah doy na sëkk wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin Jazbou Chikhar, la chaîne d'actualité. aboneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. vidéo yi nu mu gaawee lañ koy indee ci tàng-tàng bi abonné leen te activé cloche de notification bi.